sëriñ Touba Seexul Xaddim ginnaaw buñ ko àttee ci bëccëgug le 5 septembre ci atum 1895 ñi ngi ko fanaanal nag ci cellule bi nekk ci biir gouvernance bu Ndar Géej am na fa ay fan ginnaaw bi nag lañ ko yóbbu ci toolu buur wàcc ko fa tool boobu mi ngi ci Roña Nord ci quartier bii nekk ci Ndar Géej foofu sax lañ ko booleeg lii di gaynde ga def na fa ay fan ba le 18 septembre ci atum 1895 mu doog faa bàyyikoo nag ñëw ndakaaru bi mu egsee ndakaaru bëccëgug keroog sax dafa wooroon ñi ngi ko fanaanal ci prison bi ruq bu xat boo xam ne nii biñ ko fiy dugal dañ ko doon puus ngir mu mën faa dugg keroog Seexul Xaddim sax wax na ci Jazaawu Sakkoor di wax ne foofu ñu ko dugaloon xat na lool metti na lool ci moom ndax kat ay ràbbu ak lii di ay weñ lañ fa defoon ngir bu fa duggee ñu di ko jam ba kooru keroog gi xamul nan la ko doge waajuram wa soxna Jaaratullaahi fekk na ko fa di ko ñaax di ko wax ne gën a la góorlu ndax kat yaa bëgg lu kenn munta am Seexul Xaddim sax def na ci ay way ci guddik prison boobu ñu teewlu ko ida zakartu zalika almabita wa zalika الأمير والثبوت طارت إلى الجهاد بالأرماح نفسي ولكن ذب عني الماح moo tax su ngeen demee ci way yi ko Seex Musaa Ka way ma ngay gën a leeral lii ma leen wax di ko wax ne guddi kër a soxna jaara fekk na ko fa di ko ñaax di ko dolli lii di ay daara wax jooju nag la ko soxna Jaaratullaahi waxoon muy gën a la góorlu ndax kat yaa bëgg lu kenn munta am Seexul Xaddim fanaan fa guddig le 18 septembre ci prison boobu ba seddi le 19 nit ñu bari nag ci ndakaaru tàmbalee commentaire jëf jiñ jëf ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci bëccëgug le 19 septembre boobu ci atum 1895 mu am lébu buñ doon wax Ibra Binta Géy moo nekkoon jaraafu Sidéem fukki pénc ak ñaar la jiite woon ci ndakaaru ginnaaw bu mu déggee wax jooju la dem ci commandant de cercle bu ndakaaru di ko wax ne dama bëgg ki nga xam ne nii moom ngeen fi denc de wala moom ngeen jëlee Ndar bi ci guddi indi ko fi ngeen bàyyee ma ko ma yóbbu ko sama kër saa bu ngeen ko soxlaa ngeen laaj ma ko ma jox leen ko ginnaaw bu ko commandant de cercle bi déggee nag ci Ibra Binta Géy moom itam yóbbu na dossier bi ci fi gën a kawe ci moom muy ci gouverneur bi laaj na ko na laaj kooku di Ibra Binta Géy moom mooy kan ci ndakaaru ginnaaw bi nag la ko commandant de cercle bi di ko wax ne moom mooy jaraafu Sidéem gouverneur bi wax na commandant bi na woolu kii di Ibra Binta Géy di ko wax ne mën nañ ko jébbal ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim de waaye garanti bu mat sëkk nag la leen di jox mooy heure buñ dee seet ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim te teguñu ko bët moom Ibra Binta Géy mii la ñuy jël mu remplacer ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim kon moom moo koy garanté Ibra Binta Géy mii nekkoon jaraafu Sidéem nangu woon naa jël boobu responsabilité ne leen waaw bu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dawee nañ ma jàpp booba nag jébbal nañ ko ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ngir mu yóbbu ko këram kër Ibra Binta Géy nag moo denda kër giñ tudde di foncé muy kër Cheikh Modou Moustapha Mbàkke gi kër gi ko féete soowu te tëli bi dox seen diggante foofu la dëkkoon foofu la Seexul Xaddim fanaan guddig le 19 ak guddig le 20 septembre ci atum 1895 ndax léegi jox nañ ko Ibra Binta Géy mu yore ko Ibra Binta Géy moom ginnaaw buñ ko joxe ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim lu kiimaane sax la ci def wala lu xoromu ndax dafa jël ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ginnaaw bu ko commandant bi di wax ne maanaam bis buñ gisatul ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim yow lañ jàpp moom nag Ibra Binta Géy bi muy jël ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ngir ñeewantu ak yërëm gum ko yërëm ndax prison boobu ñu ko denc mettiwaay bu metti woon moom moo taxoon itam bëggoon a laaj ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim yóbbu ko këram ginnaaw buñ ko joxee ba pare nag tegal ko yooyu garanti nag moom nag demoon na itam ci yenn sëriñ ngir di ñaan lu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim te génn lii di këram guddik keroog bi mu indee lii di ñaan gi ba tàmbali koo suul fa nga xam ne nii daal jort na ne bu ko fa suulee Seexul Xaddim moom doona tàggoog sagoom ba du génn kër gi ba keroog tubaab bi di ko soxla Seexul Xaddim woo na ko ba mu ñëw di ko wax ni Ibra Binta li ngay def lépp de xam naa ko jërut ta def fa garanti bi ma lay jox nag mooy kër gi moom duma ko génn fii tubaab bi soxla wuuma baneen garanti bi ma lay tegal nag mooy su may dem ci tukki bi yow yaa may gunge su may ñibbisi itam yow yaa may teeru man ngaa jël nag satala gii nga xam ne ni man maa ko yoroon di ko jàppee ko jullee ma jox la ko nga barkeeloo ko boole ko nag ak sijjaada gii nga xam ne ni itam maa ngi ko doon jullee jël ko di ko barkeelu ak lii nga xam ne ni moom mooy ab dokk kon ñetti yooyu la ko Seexul Xaddim dénkoon di ko wax ne nag bu may dem ci tukki bi yow yaa may gunge su may ñibbisi itam yow yaa may teeru waaye nag jëruta suul yi nga bëgg a def ndax jëru ko Seexul Xaddim nag ci kër googu la nekkoon jàkkaarloo kër sëriñ bi te féete ko lii di soowu te tëli bi dox lii di seen diggante muy kër Ibra Binta Géy nekkoon jaraafu Sidéem ci ndakaaru fa la
seexul xaddim fanaan ci néeg bi ko Ibra Binta Gueye joxoon guddig le 19 septembre ak guddig le 20 septembre ba seddi le 21 septembre nag fa la seexul xaddim yendu bañ julli lii di tisbaar ba noppi ginnaaw buñ jullee tisbaar ba noppi nag la ko ndawul buur li jël si ñu fas yéene ko yóbbu nag ci réew mii di Gabon ci bëccëgug le 21 septembre barkeelu yooyu ko seexul xaddim joxoon mu nekkoon lii di dokk ba si jaadaga ak lii di satalaga njabootug Ibra Binta Gueye ci digg kër ga lañ ko defoon fob lii di ab béjjënum nag muure ko képp koo xam ne nii daal yaa ngi jëm ca côté booba ñu lay wax nit wuurul lébu yi moom moo nekk foofu bul jege bul laal ndax ñoom liñ ci jublu woon mooy dañ doon bañ murid yi ñëw jël si lii di barkeelu yooyu seexul xaddim joxoon seen maam ngir ñu sàmm barkeelu ya nag moo taxoon ñu fa boon béjjënum nag def ca ngir jàppe ko ay tuur ku fay bëgg a jege rek ñu ne la tuurul lébu yi moo nekk foofu waaye ku ñuy wax Omar Ngalla Njaay ci gëstu bi mu doon gëstu ci ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim ginnaaw bu mu ko toppee ànd ak kii di sëriñ Moustapha Lo mi nga xam ne nii doomu sëriñ Ndaam Abdourahman Lo la ak kii di soxna Muslimatu Mbàkke bintu sëriñ Tuubaa seexul xaddim dem nañ ba xam ne loola du ay tuuri lébu waaye sijaada ak lii di satala ak dokk bi seexul xaddim joxoon Ibra Binta Gueye moom la njaboot gi def foofu di ko sàmm dem nañ sax ba mujj gi njaboot gi dindi loolee nga xam ne moom mooy béjjunum nag ba wan leen ko ñoom ñu teg ca loxo kon jërëjëf Omar Ngalla Njaay ak sëriñ Moustapha Lo ki jëf jooju ñu wane foofu ci jaar-jaaru seexul xaddim boobu kon seexul xaddim bàyyi ko foofu nag ci bëccëgug le 21 septembre ginnaaw buñ jullee tisbaar ba noppi ila Gabon ci ndigalul gouverneur général bi jiite wàllu AOF te nekkoon ci réew mi di Congo Brazzaville ci bëccëgug le 21 septembre googu sax la seexul xaddim julli ci lii di biir géej gi ter bam jullee woon ci biir géej gi mi ngi ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo wala ci njabootug sëriñ Ndaam Abdourahman Lo kon ñu mujj ko wàccee lii di Gabon ginnaaw bu bato bi nag jaaree fi mu jaar ba egg ci réew moomu di Gabon ñi ngi ko wàccee nag ci capitalu Gabon di Libreville ginnaaw bu mu egsee Gabon ba gouverneur bi yëg ne ki njële woon Sénégal di sëriñ Tuubaa seexul xaddim egsi na léegi nag ci ab trottoir am yóbbu woon nañ ko ci camp militaire bi nekk foofu ci Libreville di capitalu Gabon tëj ko fa ci prison ba fa nekkoon bi seexul xaddim yeewoo doon na kocc-kocce lii di jàkka wala bërëb bu muy jullee militaire yi biñ xëyee tasaare nañ lépp loo xam ne ni seexul xaddim defoon na ko fa ba pare nag di ko wax ne bu mu ko fi defati ndax kat ñoom lii bugguñu ko seexul xaddim nag nangu woon na loolee ko militaire yi waxoon waaye dafa ànduwaatoon tuuti dem nag fi léegi lii di grande mosquée centrale bu Gabon nekk dëkk boobu di Libreville taxawal fa nag lii di jàkkaam muy wëralewaat fa lii di ay xeeram loolu sax tax na jumaa ji gën a rëy ci Libreville foofa mu ko defee woon fa la nekk di mosquée centrale bu Libreville seexul xaddim def na fa ay fan ginnaaw nag la kilifay Gabon di sàkku ci bépp citoyen boo xam ne ni yaa ngi foofu ci Gabon bu subaa ci talaata ji ci quartier bu ñuy wax Montagne Sainte nekk ci biir Libreville képp koo xam ne nii bëgg ngaa seetaan sénégalais boobu ñu fi indi woon tudd Moodu Mbàkke mën ngaa ñëw seetaan si jëf ji nga xam ne nii moom lañ koy def bu subaa ci talaata ji noonee ko autorité Gabon yi waxee woon citoyen Gabon yi itam kenn ku ne ba woon nga sa yitte ñëw seetaan si jëf jiñ nar a def ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ndax boobakat li autorité Gabon taamu woon ci jëf ja mooy képp koo xam ne nii ñi àtte nañ la ba pare suñ la naree faagaagal dañuy wax ñépp ñu ñëw seetaan si moo tax itam ñu yëgle woon waa Gabon képp koo xam ni bëgg ngaa seetaan si jëf jiñ nar a def ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nga ñëw seetaan si ko ci quartier bu tudd Montagne Sainte nekk ci Libreville te seetaan boobu ñu doon seetaan ci bëccëgu talaata googu ngir lit autorité Gabon yi fas yéene def ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim am na sénégalais bu ñu doon wax Banda Touré ab entrepreneur la woon autorité gabonais yi ñoo ko yóbbu woon ci réew moomu di Gabon di ko liggéeyloo nettali na ku ñuy wax Abdou Khadir Dramé ab sénégalais la mu di ko wax ne moom Banda Touré keroog talaata jooju fekkee na ko jëf jooju ñu doon jëf ko baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim Abdou Khadir Dramé mii Banda Touré nettali nag moo nettali Sëriñ Moustapha Lo ibnu Sëriñ Daam Abdourahman Lo Sëriñ Moustapha Lo nee na Abdou Khadir Dramé moo ne ko kii di Banda Touré nekkoon ab entrepreneur nekkoon doomu Ndar itam te fekkee woon talaata jooju autorité Gabon yi doon sàkku ci bépp nit ku bëgg a seetaan jëf ji ñuy jëf ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nga ñëw fekke ko nee na ci garabu mango lañ yeewoon keroog ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim fukki officier ak ñaar ak benn commandant taxaw kenn ku ne ñu wax la diiral fenn ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ngir ñu fas yéene ko
koo faagaagal ci teewaayu ne képp koo xam ne nii bëggoon ngaa seetaan jëf jooju ci Gabon keroog ñëwoon nga seetaan si ñépp toog di seetaan ginnaaw bu commandant bi joxee ordre ngir ñu tiire ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim kenn ku ne bi nga dóoree bal bi dafa mujj wëlbatiku faat la Seexul Xaddim tekkeeku ci garab gi taxaw ne leen lii moom Banda Touré nekkoon doomu Ndar nekkoon ab entrepreneur bu autorité Gabon yi yóbbu woon ci Gabon nee na fa la ko fekkee ci atum 1948 la génn lii di àdduna ci dëkk bu ñuy wax Port-Gentil nekk ci Gabon Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mujj na koo tuubal wala mujj na jébbalu ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim soppi tur wa tudde ko Abdoulaye Touré ma nga foofa ci Gabon ñu denc moom nee na fekkee na bëccëgu keroog talaata jooju ca Montagne Sainte bis officier yi di tiire bal ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim garab googee ñu yeewoon Seexul Xaddim di ko tiire lii di ay bali fetal am na ñu bare bari ci Tuubaa gi yor nañ lenn ci lu ca bokk ginnaaw buñ ko jëfee jëf jooju ci dëkk boobu di Montagne Sainte nekk itam ci dëkk bii di Libreville ci Gabon muy boole ko fukk officier ak ñaar Seexul Xaddim mi ngi wax ne waa axlu Badar di malaaka yi doon jàppale kii di ngën gi mbindeef ci xeexu Badar boobu itam ñoom ñoo ñëwoon doon ko dimbali bëccëgu talaata googu ginnaaw Montagne Sainte ak jëfi fukk officier ak ñaar yooyu Seexul Xaddim itam gasaatoon nañ ak kàmbu taal ca ab taal bu mat sëkk ci diirëb ay fan taal boobu nag Seexul Xaddim itam ba mu xoon nañ ko ci kàmb googu nekkoon ci Montagne Sainte Seexul Xaddim wax na ne kii di Sëriñ Abdou Xaadir Jeylaani fekk na ko fa ngir bëgg ko faa génne mu di ko wax ne naa xaar rek ndimbalul suñ borom tabaaraka wa taala Seexul Xaddim itam wax na ne kii di soxna Jaaratullaahi moo ko fa fekk sëq ko génne ko ca kàmb ga ne ko wéyal liggéeyal kii di suñu boroom ginnaaw ñaari jëf yooyu ci Libreville ci quartier bi di Montagne Sainte te Seexul Xaddim dara jotu ko tubaab yi nag jëlee nañ ko foofu ci capitalu Gabon di Libreville yóbbu ko nag ci dëkk bu ñuy wax Lambaréné juróomi ati yàlla la fa def ci dëkk boobu di Lambaréné nag xeet wa fay yeewoo moom moo tudd Galwaa ndax bu doon Sénégal buñ ne woon Fuuta ñu ne xeet wa fay yeewoo ñoom ñooy ay tukkulóor kon ñu bari Galwaa la ñuy wax ci histoire Seexul Xaddim waaye dëkk ba moo tudd Lambaréné xeet wa fay yeewoo ñoo tudd Galwaa kon Galwaa du ab dëkk waaye aw xeet la dëkk ba mooy Lambaréné ak dëkk bii di Libreville di capitalu Gabon ñaar téeméeri kilomètre la ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci xayma foofu mooy ñaareelu étape bu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim def ci Gabon ci genn mango ci tefesug dëkk boobu di Lambaréné lañ ko wàccoon Seexul Xaddim def na fa juróomi at ci ron mango googu muy taw wala muy naaj muy guddi wala muy bëccëg te kenn amul na ku koy toggal wala ku koy fóotal lépp lu Seexul Xaddim di def moo koy defal boppam lii di autorité Lambaréné yi di gouverneur bi géré woon lii di Lambaréné moom itam daana def saa bu xëyee ñëw ci tefes gi xool si ba xam ko baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mi ngi fi waaw wala déet ndax kat ñoom ginnaaw jëf nañ jëf ju mel noonu ci Libreville te Seexul Xaddim jërëjotu ko nañ ko bàyyeeg nag lii di rabi àll yi te fiñ ko bàyyi woon ci tefes gi foofu la rab yu ëpp ci tund woowu di naan see moo xam gaynde yi la seggi yi la ak yeneen kon nag jort nañ ne comme nit ak nit mënulu ko dara maanaam buñ ko bàyyee foofu rab yi ñoom faagaagal ko loolu itam moom moo taxoon itam ci àllub Lambaréné bi ci tefes googu nga xam ne ni rab yu bari foofu la ñuy naan seen ndox ñu sànni woon fa Seexul Xaddim ci juróomi at ron mango googu foofu la nekk ba nim fa bàyyi ko foofu itam lu bare ci mettit Seexul Xaddim daj na ko fa ci diirub juróomi at ndax du néeg du dara lu dul ron mango gi foofu ci dëkk boobu ñuy wax Lambaréné ginnaaw bu fa ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nekkee am na benn doomu Gabon buñ doon wax Ronago moom sax dëkk si woon naa ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim foofu ci tefes gi ngir yéem gu ko sëriñ bi yéem am na benn nawet Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim muy taw foofu ci ron mango googu mu nekk ginnaaw bu Ronago mi yërëmee ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ba ñëwoon sàkku si ci moom mu ba foofu ci ron mango gi ñëw ci waañam woowu fanaan fa ginnaaw bu asamaan setee ba lii di autorité Lambaréné yi yëg ne kii di Ronago moo doon dimbali ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ba fanaanal ko sax ci waañam biig bi muy taw moom mujjoon nañ ko àtte moom Ronago mi ba tëj ko fukki weer ak ñaar ci dëkk boobu di Lambaréné ndax lu tax muy dimbali ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ba tey ci Lambaréné googu kii di commandant de cercle bi nekkoon foofu ci Lambaréné te yoroon nag lii di projet Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci diirul nekk foofu ci Lambaréné ci juróomi at yi am na bés fukki dërëm yooyu ñu doon jox Seexul Xaddim par weer heure buñ ko masaa jox Seexul Xaddim da koy sànni ñoom sax mujjoon nañ ko dajale ba mat atum yàlla muy 600 francs ñu fob ko dajale ko takk ko yit ko ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ngir jort ne lim nekk par fukki dërëm moo tax mu xeeb ko mën naa am buñ ko dajalee ba mat atum yàlla di 600 francs Seexul Xaddim dana am lum ci mën a def keroog bi commandant de cercle boobu ñëwee di jox ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim 600 francs yi di ko wax ne dañ la ko doon dajaleel ba mu bari ndax kat gis nañ ne liñ la koy jox par benn dafa tuuti Seexul Xaddim foobaatoon na xaalis boobu xaañoon ko kii di commandant de cercle boobu mujjoon na porter plainte ci dëkk bu ñuy wax njole googu nag Seexul
Xaddim daana fa dem di wujji lii di convocation bi te diggante Njolee ak dëkk bii di Lambaréné juróom fukki kilomètre la waaye Seexul Xaddim da ko daa dox ci diirub li muy wujji lii di convocation bi ginnaaw buñ mujjee àttee diggante commandant de cercle boobu ak kii di Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim commandant de cercle bi moom mujjul del si waat ci zone boobu di Lambaréné mujj gi nag képp koo xam ne nii bëgg nañ koo nommer foofu ci Lambaréné ngir nga saytu mbirum Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim da ngay gàntal ku ñuy wax Duudu Ma Mbay nekkoon ab douanier ci dëkk bu ñuy wax Lodima ci Congo moom moo volontaire wax ne moom doomu sénégalais la te lii itam di wolof la dégg na kàddu gis Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di wax moom bis buñ ko joxee ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moom dana ko régler kon nañ ko jële ci poste bii mu nekkoon di douane ñu nommé ko commandant de cercle ci dëkk boobu di Lambaréné luñ soxla ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moom dana ko jëflanteeg moom ndax xam na ko ndax ñoo bokk nationalité loolu itam autorité gabon yi mujj nañ nangu kàddu Duudu Ma Mbay googu muy jële ko ci poste boobu mu nekkoon di douane nommé ko commandant de cercle ci dëkk bi di Lambaréné li gën a metti nag ci gabon ci dund ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci diirub lim def gabon kii di Duudu Ma Mbay moo ko teg ci côté bu ne ndax daana ko rooseloo sax lii di tollub jardin façon fitna bu nit xalaat itam Duudu Ma Mbay daana ko def ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ngir fas yéene koo faagaagal ba am bis nag Duudu Ma Mbay mii di rëbb àndoon nag kii di ab palanton ginnaaw bu ñu réeroo ci àll bi nag la ko tegoon lii di aw rab daatu koy fetal palanton ba daa di faatu autorité gabon yi nag ci loolu lañ mujj sukkandiku ba arrêté woon kii di Duudu Ma Mbay tëjoon ko ci prison bi ginnaaw buñ ko tëjee ba tëjji ko nag lañ ko dàq ci poste boobu mu nekkoon di chefu Lambaréné ci wàllu commandement Duudu Ma Mbay ci dof la mujj egg na ci sax bu demee duus fob loolee mu demee woon duus lekkaat ko ci dëkk bu ñuy wax Guinée la mujj faatoo foofu lañ ko suul kon Duudu Ma Mbay itam jaar na fii ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci mujjëm kon ginnaaw commandant de cercle boobu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim xaañoon 600 francs yi ak Duudu Ma Mbay moom itam mujj fii ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ko autorité gabon yi nag ne nañ la tabbu commandant de cercle dëkk bi di Lambaréné nga gàntu ba mujj gi sax la waa Lambaréné itam tàmbalee jox ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim lii di nag cër fuñ tudde Seexul Xaddim ci Lambaréné ñépp tàmbalee koo warmaal laataa muy jóge ci dëkk boobu di Lambaréné ci lañ ko xamal ne la kat taalibeem ba njëkkoon a jaayanteeg moom di Cheikh Adama Guèye génn lii di àdduna ci Mbàkke Kajoor ci bisu fukki fan ak juróom ci weer wi di weeru koor ci atum 1314 ci gàddaay gi dëppoowu nag muy fukki fan ak juróom ñaar ci weer wi di weeru février ci atum 1897 muy bi Seexul Xaddim demee Gabon ba mu am at ak ñeenti weer ak ay fan la Cheikh Adama Guèye mi njëkkoon a jaayante ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim génn lii di àdduna ci Mbàkke Kajoor ñu denc ko ci Mbàkke Kajoor Seexul Xaddim itam yëg na ci dëkk boobu di Lambaréné nag njëkk a jaayanteeg moom foofu la génne lii di àdduna kon nag yoonu murit tàmbalee gën di manqué ay kàngam ndax soxna Aminata Lo dem na kii di Cheikh Adama Guèye dem na kon ci dëkk boobu di Lambaréné nag fi la Seexul Xaddim wéel am nekkin ci jafe-jafe yooyu mu nekk boole koog nag léegi amul tut benn commandant de cercle bu nangu ñu affecté la ci dëkk boobu di Lambaréné ndax kat Seexul Xaddim ku fa dem itam doo am ndam ci moom te ñoom itam bëgg nañ nag seeni CV nag bu ëllëgee itam nag ndam nekk ca te waa dëkk boobu di Lambaréné itam tàmbali nañoo jox loxo kii di Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ba tàmbali nag di ko ziyaare ka wormaal kon itam autorité gabonais itam jële Seexul Xaddim ci dëkk boobu di Lambaréné rek moom mooy pexe ndax kat lu ko may itam kon dëkk boobu di Lambaréné liñ bëgg ci Seexul Xaddim duñ ko am ñu jële ko nag ci dëkk boobu di Lambaréné dëkk boobu di Lambaréné itam Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim def na fa juróomi at du fenn fu muy fanaan lu dul ci ron mango gi coono bi gën a metti itam ci tukkeem ci Gabon itam ci dëkk boobu di Lambaréné la ko dale ginnaaw buñ ko jëlee nag ci dëkk bii di Lambaréné lañ ko yóbbu nag ci dëkk boobu di Mayombe nag xeet wa fa yeewoo ñoo tudd Bavoli waaye dëkk ba Mayombe la tudd xeet wa fa yeewoo nag ñoo tudd Bavoli muy askan wa fa yeewoo comme Lambaréné xeet wa fa yeewoo ñoo tudd Galwa moo tax ci histoire ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dañ ciy dégg lu bare bari Galwa ak Bavoli waaye ñoom ay xeet lañ yu nekk foofu ci dëkk bii di Lambaréné ak Mayombe Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mi ngi jóge Lambaréné mi ngi egg nag ci dëkk bii di Mayombe ci bisub le 7 mars 1900 ginnaaw nag bu mu eggee nag ci dëkk boobu di Mayombe ñi ngi ko yóbbu woon nag ci camp militaire bi nekk foofu sax lu bon la Seexul Xaddim nag ci diiru juróom-ñaari at yim def Gabon lu bon am na foofu am néeg ci dëkk boobu di Mayombe ndax néeg ba ak kaaf la woon heure bu Seexul Xaddim dee dem nag ba war a fanaan bu guddi jotee day burngulu daal di tëdd ñu wàccee kaaf gi daal ko ciy dugal daal di tëj bu asamaan setee ñu ubbi ko foofu sax la nekk ci atum 1900 ci le 7
7 mars ba 1902 ci dëkk boobu itam la bàyyi ko waatee ñibbisi waat ci réew mi di Sénégal di Mayombe. ci diirum nag lu mu def Gabon moo xam Libreville moo xam Montagne Sainte Mayombe ba ci dëkk bii di Lambaréné bépp ñaawteef bu ñuy def ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim autorité gabonais yi dañuy sàkku nag ca population Gabon bi ñu ñëw seetaan si jëf jiñ nar a def ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moo tax Seexul Xaddim diirub lu mu nekk Gabon lañ koy def amul kumpa nit ñi dañ leen di bàyyi ñu ñëw seetaan si. bi Seexul Xaddim nekkee foofu ci dëkk boobu di Mayombe lii di gouverneur bu Gabon sàkku woon na ci évêque bi nekk ci dëkk bi di Luango Pointe-Noire te nekk ci dëkk bii di Congo évêque bii nag moo njëkk a dugal diine chrétien yi ci Afrique centrale te nekkoon nag ci dëkk bii di Luango te léegi ñu tudde ko Pointe-Noire tam nekk ci dëkk bii di Congo évêque boobu gouverneur bi nekk ci Gabon sàkku woon na ci moom mu ñëw Gabon xoolal leen ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim comme moom ci diine lay yëngutu mën naa am ci wàllu diine mu xam ci dara. ginnaaw bu évêque boobu ñëwee Libreville ba gisee gouverneur bu Gabon jëlee nañ ko Libreville nag indi ko Mayombe ngir mu xoolal leen ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ginnaaw bu évêque bi ñëwee ci Mayombe nag dajale woon nañ askanu Mayombe ngir di leen wax ne buñ bëggee seetaan diggante évêque bi ak kii di Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mën nañoo ñëw seetaan si bu 3 heures jotee ci bis boobu ca weer wa nag diggante juin la woon ak juillet ci atum 1900 ginnaaw bu évêque bi ñëwee ci dëkk boobu di Mayombe gisee nag kii di commandant de cercle bu Mayombe ñu convoqué nag ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ngir mu wuy si kii di évêque bi keroog di Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñëwee ginnaaw bu ko évêque bi joxee loxo Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jox na loxo kii di évêque bi waaye bi ko commandant de cercle bu Mayombe joxee loxo Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dafa fél loxob commandant bi interprète bi ñu woy woon keroog ngir mu nekk ci diggante Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ak kii di évêque bi moo tuddoon sergent Bakary ci teewaayu nag askanu Mayombe ndax kat lépp lu ñuy def ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dañuy seetaan si ginnaaw bu ñu joxantee loxo ba pare kii di Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim laaj na Bakary ndax Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim daawul wax sergent moom Bakary la ko daa wooye ginnaaw bi nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nee na ko Bakary lan la ma ñii di doye sergent Bakary bi nag laaj na évêque bi lan lay doye ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ndax loolu la sëriñ bi di sàkku évêque bi nag xamal na kii di sergent Bakary di ko wax ne daal ñun dañoo soxla woon kii di Ahmadou Bamba ngir waxtaan ak moom ginnaaw bi nag askan wa fa nekkoon doon seetaan di askanu Mayombe dañ leen a dàq Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ak évêque bi ak sergent Bakary ak commandant bi ñoom rek ñoo fekke la ñu waxtaan waaye ginnaaw bi nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bàyyikoo na foofu ñu ko convoqué woon mu delluwaat nag ca kaafam ndax kat ci Mayombe lu bon bon am na fa néeg waaye ak kaaf la bis bu fay dugg day brunglu su paree ñu wàcce kaaf gi bu bët setee ñu ubbi ko ca fan yooye nag ginnaaw bu évêque bu Luango te léegi ñu tudde ko Pointe-Noire tam nekk ci réew mi di Congo la dellu nag foofu ci Congo def nag benn rapport yónnee ko gouverneur bu Gabon di ko wax ne kooku ma jàkkaarloo woon di Ahmadou Bamba da ngeen di sonn rek waaye lu ngeen jéem ci moom du ngeen ko man xanaa kay benn pexe dong mooy ngeen delloo ko ci réew ma ngeen ko jële woon muy Sénégal waaye lu dul loolu moom da ngeen di sonn ci moom waaye mënulu leen ko dara am na itam beneen solution nag bu amaat waaye booba itam yaakaar naa du yomb xanaa ngeen jéem ko mooy ngeen jéem koo mooy loo suñu boroom su ngeen fexee ba mooy suñu boroom de lu ngeen soxla ci moom da ngeen ko mën a am boobu nag fexe xam naa ne du yomb loola nag bi ko évêque bi waxee lii di gouverneur bu Gabon fexe woon nañ nag ba wut benn soxna ngir bëgg mu jaxasoo ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci dëkk boobu di Mayombe wutoon nañu am néeg ci dëkk boobu di Mayombe bàyyi woon fa ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dem préparé nag seenu jigéen ngir mu fas yéenee jaxasoo ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ginnaaw bu ndaw si ñëwee ca néeg ba fekk fa ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ngir bëgg koo laal wet gune nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim daw na ko ci biir néeg bi waaye ndaw si rek saa su ne rek ngir fas yéenee laal ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ndax mission boobu kat lañ ko dénk ngir liñ bëgg ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñu man koo am bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim demee nag ba sonn nag ci dàqante bi muy dàqanteeg ndaw si nag mujj na fa xalima gém yoroon sëpp ko ci daaji wiccax ko ndaw sa nag mujj na nekk lii di am mbottu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim këppoon na ko fa ci benn bool bu fa nekkoon ci biir néeg bi ginnaaw bu autorité Mayombe yi toogee ab diir nag jort nañ ne mission biñ dénkoon soxna soosu daal matal na ko ginnaaw bu ñëwee uppi néeg bi nag fekkuñu fa soxna si Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dong nag lañ fekk ca néeg ba laaj nañ ko ana ndaw si fi duggoon Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim gàntu woon na di leen wax ne moom gisul kenn ku fi dugg waaye ginnaaw bi nag sonal nañ ko baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ba Seexul Xaddim di leen wax ne mën naam bu ngeen ubbee bool bee da ngeen ko fa fekk ginnaaw buñ ubbee bool ba nag fekk nañ fa lii di am mbottu ginnaaw bi nag lañ ko wax ne ñun duguluñ ci woon kii Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim fa baatoon na xalima ga def ca daaga wiccaxaat ko ndaw si jógaat taxaw nekkaat ka mu nekkoon ginnaaw nag bu ko autorité Mayombe yi laajee moom ma ngi leen di xamal ne bi mu duggee ci néeg bi la mujjee xam fa mu nekkoon lii itam Seexul Xaddim jaar na fekk autorité Mayombe yi ci xalaat bu leen évêque bu Luango joxoon te léegi ñu gën koo xam ci Pointe-Noire te nekk ci Congo jort ne boobu xalaat daal buñ ko defee bu antoo liñ soxla
ci jàmbaar ji danañ ko am e mujjul sotti. ginnaaw bi nag lañ ko jële ci dëkk boobu di Mayombe ngir fas yéene ko nag sànkam gu mujj ci dëkk bu ñuy wax Kiilu ab île la île bii di Kiilu nag mi ngi ci diggante dëkk bii ñuy wax Kabinda léegi mi ngi ci Angola ak dëkk bii di Mayombe nekk ci Gabon ci seen diggante nag am na île bu fa nekk bu ñuy wax Kiilu sax capitalu Angola la gën a jege ci ñu miin bu baax a baax zone boobu foofu nag lañ mujjee yóbbu ko baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim kero bañ ko fay yóbbu ci gaal lañ ko dugal ngir fas yéene koo sànni ji kero bi muy dem Kiilu nag moo kii di Sàmba Lawbe Penda mi nekkoon jaraafu Jolof lañ fa boole yóbbu xam ngeen ne Sàmba Lawbe Penda histoire bi yóbbu ko baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci géej gi maam Abduloo bi mu bindee lettre bi ba noppi kii di Sàmba Lawbe Penda la jëloon lii di ab tampon ko ci lettre boobee mu bindoon gouverneur Sàmba Lawbe Penda histoire boobu ginnaaw bu ñu àttee Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci le 5 septembre mu mujjoon nañ ko setal ci histoire boobu jël ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim yóbbu ko waaye ginnaaw bi lu tolloo ñeenti weer ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim demee ci géej gi la Sàmba Lawbe Penda nag defaat beneen erreur boo xam ne ni tubaab bi mënuñu koo baal muy wàllu lempa yooyu nekkoon ci Jolof dafa am lu ci réer kenn xamul nag Sàmba Lawbe la wala dafa réer rek loola itam ci la tubaab bi sukkandiku woon nag ba toppe woon Sàmba Lawbe Penda haute trahison mooy koo xam ne ni dafa wor lii di askanam loola nag mujjoon nañ ko arrêté di ko wax ne daal xaalis boobee nga xam ne nii moom ay lempo la te moom lañ ko waroon a jox te mu ñëw ci keesu buur te buur gisul xaalis ba gisul lempo kon moom da koy fay ndax xaalisu buur lekkuwul képp ku ko lekk moom foo jaar gëq ko ndax xaalisu buur noonu la tëddee ginnaaw nag bu Sàmba Lawbe Penda amee erreur boobu ak lii di gouverneur bu Ndar Géej mujjoon nañ ko àtte nag ci conseil privé bi àtte woon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ñu koy toppe haute trahison boole ko nag xaalis boobu nga xam ne nii gisuñu ko moom daal fu mu jaar fay ko xam ngeen ne li nga xam ne nii moom mooy kilifay politique ñoom seenu kaso du metti lool wute naag citoyen simple bu mel ne Abdourahmane Lo loolu itam moom moo waroon Sàmba Lawbe Penda mujj nañ ko yóbbu ci réew mii di Gabon waaye nag ñi ngi ko tëjoon ci kaso bi ñu tuddee Njole wala ñu ngi ko yóbbu woon ci dëkk boobu di Njole nekk ci réew moomu di Gabon biñ demee itam dencuñu ko ci kaso bi ci commandant de cercle yi nekk foofu wala yenn ci autorité gabonais yi nekk foofu lañ ko bàyyi woon Sàmba Lawbe Penda di liggéey saa bu weer dee nag lañ ko waroon a fay ci salaire am loola la ñuy yóbbu ci keesu buur ba li nga xam ne nii moom la ko buur di toppee mu mat kon Sàmba Lawbe Penda biñ ko arrêté noonu lañ ko téye woon ba bi ñuy yóbbu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci dëkk boobu di Kiilu lañ ko yóbbaale ngir fas yéene leen a boole buñ demee gaynde yi wala rab ya fa nekk faagaagal leen ñoom ñaar nag seeni mbir jeex ci kaw suufa ginnaaw buñ yóbboo ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ak kii di Sàmba Lawbe Penda ci île boobu di Kiilu ndaw la leen yóbbu woon muy ki leen doon sànni ji ci ndigalul commandant de cercle bu Mayombe ndaw la laata muy delsiwaat ci dëkk bii di Mayombe Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ak kii di Sàmba Lawbe Penda delsiwaat nañ ci dëkk boobu di Mayombe xale ya nekkoon foofu ci Mayombe wala nit ña nekkoon foofu ci Mayombe ndax kat waxoon naa leen na Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci diirub lu mu nekk Gabon lépp lu autorité gabonais yi di def ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim dañuy woo askan wi ñëw seetaan moo tax bisub keroog biñ koy sànn ji ci île boobu di Kiilu waxoon nañ askanu Mayombe ñu ñëw seetaan si ne ki fi nekkoon di Moodu Mbàkke ñi ngi koy sànni ji ci àll boo xam ne mi bu demee rab yi wala gaynde yeeg rab yu soxor ya fa nekk faagaagal ko moo kii di Sàmba Lawbe Penda ba nit ñi yëgee na ku baax ki dem na ndax bi ñuy départ ci gaal gi ñoom ñépp fekkee nañ ko te suba gën ak bi ñu yeewoo gis nañ ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci garab gam daa nekk foofu ci Mayombe xale ya fa nekkoon wala nit ña demaan nañ ci commandant de cercle bi di ko wax ne kañ sànni ji woon démbu dee ma nga waat foofee ca garab ga gis nañ ko fa commandant bi gëmul woon loolu waaye ginnaaw bu mu ñëwee nag yëg na ne daal ku baax ki Sëriñ Tuubaa ma nga fa waaja sànni ji woon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ak kii di Sàmba Lawbe Penda nag ba nëg ni ñëwagul ginnaaw bu mu ñëwee nag ba commandant de cercle bi laaj ko ana waaja nga sànni ji woon mu di ko wax ne kay kooku kay xam naa ne laataa may dëpp bay am 5 minutes kay ndeyeeg rab ya fa nekk kay moom faagaagal nañ ko commandant de cercle bi da wax na ko ne Ahmadu Mbàkke de ma nga noonee ca garab googee nga ko jële woon damal xool ko ginnaaw ba mu ñëwee nag ba gis ko moom dafa xaru ndax kat jort na ne lu mel noonu moom munta nekk ci loolu nag la tubaab bi sukkandiku ba mujj jëlee Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci réew moomu di Gabon indiwaat ko ci Sénégal Sàmba Lawbe Penda itam mujj na ñibbisiwaat Sénégal ginnaaw ba lim war a tëdd kaso matee kon moom itam Sénégal la mujjaat ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim demee ci Gabon ci capitalu Gabon di Libreville ci quartier boobu di Montagne Sainte ci ñaari jëf yooyu ñu ko jëf muy boole ko fukki officier ak ñaar ngir ñu faagaagal ko te mujjul sotti ak kàmb googu ñu taaloon ab pour tàbbal ko ca te itam dara mujj ko dal ñu jëlee ko foofu ci Libreville yóbbu ko ci dëkk bii di Mayombe tam def fa juróomi at yàlla ci ron garab googe nga xam ne du néeg du lenn loo xam ne nii moom moo koy aar foofa lu dul ay rab yi gën a soxar ci àdduna bi ngir ñu faagaagal ko itam te mujjul fenn ci dëkk boobu di Lambaréné nag ginnaaw bu mu fa nekkee ci atum 1898 lañ fa indi nag doomu Guinée bii di Samori Touré nag garab bi ko tubaab bi arrêté ci Guinée
ne mook doomam ak lii di soxnaam ak mbooloo mu baree bari lañ boole arrêté ndoo mook sëriñ tubaa seexul xaddim nag fekkante nañ ci dëkk boobu di Lambaréné waaye moom booba sëriñ tubaa seexul xaddim mi ngi ci àllub Lambaréné bi moom mu nekk nag ci dëkk boobu di Njole ndax prison bi kat ci dëkk boobu di Njole la nekkoon fa la Samori Touré tëdd sëriñ tubaa seexul xaddim nekk Lambaréné ba niñ jëlee sëriñ tubaa seexul xaddim ci dëkk boobu di Lambaréné yóbbu ko nag ci dëkk bii di Mayombe ba ci boori 1900 jàpp 1901 ci la Samori Touré nag tëdd lii di feebar ci dëkk boobu di Njole ci prison boobu mu nekkoon mu yónni doom ji nag di Frank Mouri di ko wax ne ginnaaw bu mu déggee ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim ci dëkk boobu di Lambaréné di ko wax ne dafa bëggoon ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim moom bis bu génnee àdduna ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim jullee ko sëriñ tubaa seexul xaddim keroog mi ngi tontu kii di doomu Samori Touré bi di Frank Mouri di ko wax ne sa waajur de prison ba bi mu tëdd ca Njole may tim prison bu mel noonu laa tëdd fii ci Mayombe la ko jàpp ca Njole ba munta ñëw ci man moo ma jàpp ci Mayombe ba mënumaa dem ci Njole ñun ñaar ñépp ay prisonnier lañ seexul xaddim mujj na jox suuf kii di Frank Mouri di ko wax ne bis bu sa waajur wa génnee lii di àdduna nañ ko ko dencaale te lii di ak njébbalam nag nangul naa ko ko kon seexul xaddim Samori Touré mujj na jébbalu ci moom ci yónneen bu mu defoon ci doom ji di Frank Mouri boobu nag seexul xaddim mi ngi ci dëkk bii di Mayombe kii di Samori Touré mi ngi ci kaso bi nekk ci Njole kon foofu nag la génnee àdduna ci kaso boobu mu nekkoon ci feebar bu ko tëral ci dëkk boobu di Mayombe la ko kii di sëriñ Mouhamadou Lo Dagana fekkoon moom ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim xam ngeen ne sëriñ Mouhamadou Lo Dagana keroog bi muy ñëw Gabon ngir di seet si ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim booba nekkugul sax lii di ab murita moom kay dafa yëg ne am na ab sénégalais bu jóge ci réew mi di Sénégal di nitub diine goo xam ne nii tubaab bi daal jële woon nañ ko ci Sénégal yóbbu ko ci réew mi di Gabon moom daal fu mu jaar nemmee ko ji sénégalais boobu ci zahir moom lool moo ko yóbbu woon ci réew moomu di Gabon ngir fekki ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim yoon wi nag dox na ci atum yàlla ngir mën a fekki ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim moom sëriñ Mouhamadou Lo Dagana yoon wi nag def na ci atum yàlla ndax bis bi mu jógee woon ci dëkk boobu di kokki guy nga xam ne ni moom mooy cosaanam ba ni mu egg ci dëkk boobu di Mayombe nekk ci Gabon atum yàlla yoon wi nag lu ne daj na ko ci ndax liggéey yaanu na ci yenu na ci ay dàmba ba lii di militaire sax solo na ko ci laataa muy fekki ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim te bi muy dem ci ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim jaayantee gut ak ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim déggub sénégalais bu tubaab bi teg loxo te tooñ ko loolu rek moo ko yóbbu woon ci Gabon ginnaaw bu mu eggee ci Gabon defee ay pexeem ba xam ne ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim mi ngi ci dëkk bu ñuy wax Mayombe te Mayombe nag ma ngi ca frontière Gabon ba digganteem ak Angola sëñ Mouhamadou Lo Dagana nag fexe na ba egg ci dëkk boobu di Mayombe ziyaare ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim ginnaaw bu ko seexul xaddim laajee ana waa Sénégal ñu nuyoonte sëriñ Mouhamadou Lo Dagana nag mujj na jaayante ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim foofu ci Gabon ba liggéeyal ko fa ndax kat foofu nga xam ne ni fi la seexul xaddim nekkoon moom doon na ko bay ba defaraat ko ba mujj sell lool sëriñ tubaa seexul xaddim nee na ko Mouhamadou Lo Dagana yow de jaaxal nga ma ndax yow kat defaluma la dara te yow coono bi nga daj ba ñëw fekk si ma fii am na ñoo xam ne nii defal naa leen lu ëpp fopp li ma la defal te ñoom gisuma leen fi waaye nag benn mission rek laa la sant mooy delluwaatal Sénégal te boo demee nga laajte ku ñuy wax Sidi Anta sama rakk la nga ne ko mu fekk ma ci dëkk bii di Mayombe sëriñ Mouhamadou Lo Dagana itam jógewaat na ci dëkk boobu di Mayombe ñëwaat Sénégal ñëwaat nag ci dëkk bii di Daaru Salaam di wax kii di maam Cheikh Anta Mbàkke sa mag ja Xaadim Rasuul fekk naa ko ci dëkk bu ñuy wax Mayombe nee na daal noo mën a def nga fekk si ko ci dëkk boobu ci fin wu 1900 la maam Cheikh Anta Mbàkke ñëw nag ci dëkk boobu di Mayombe ci ndigalul magam Xaadim Rasuul ci woolu gu ko sëriñ Mouhamadou Lo Dagana woosi sëriñ Mouhamadou Lo Dagana àndaan nag maam Cheikh Anta Mbàkke ci yoon wi demaat Gabon fekki ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim ndax dëkk bi mu nekk ci Gabon kon moom moo koy wani maam Cheikh Anta Mbàkke maam Cheikh Anta Mbàkke def na fa ab diir ñibbisiwaat ci réew mi bàyyi fa sëriñ Mouhamadou Lo Dagana ba keroog bi sëriñ tubaa seexul xaddim di ñibbisi ci Sénégal ci le 20 septembre ci atu 1902 mook sëriñ Mouhamadou Lo Dagana ñoo ànd ca yoon wax ndax gaali sëriñ biñ doon def ca gaal ba sëriñ Mouhamadou Lo Dagana mii moo ko fat ca gaal ga moo boot sëriñ bi itam dugal ko ci gaal gi ne ko ilaa Sénégal kon seexul xaddim mi ngi jóge ci réew moomu di Gabon ci le 20 septembre ci atu 1902 ci benn batom napp boo xam ne ni da doon napp war a dem nag ci côté Brésil capitaine bato bi mi ngi doon xamal autorité gabonais yi di leen wax ne dana jaar daal ci réew mu ñuy wax Sénégal waaye nag moom deful directement Sénégal day napp daal heure bu nappam eggee wala lim soxla ci wàllu napp bu ko amee ba pare daal dana wéyandi jaar Sénégal ndax fi mu jëm kët ci ginnaaw Sénégal la autorité gabonais yi itam wéyaloon nañ loolu di ko wax ne daal heure bu eggee Sénégal na fa wàcce ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim kon Seexul Xaddim def na ci batom napp boobu ginnaaw bu mu jógee Gabon ci dëkk boobu di Mayombe ci le 20 septembre
septembre ba le 11 novembre ñu xayma ko ci weer ak ñaar fukki fan la seexul xaddiim def ci ndox mi doo ko wàccaat nag ci waaxu ndakaaru yi bi muy jóge Gabon itim liberté provisoire lañ ko mayoon muy bàyyug négg nduku ndax heure buñ ko soxlaa woo ko bàyyu Cheikh Saliou yàlla nañu ko yàlla fayal amiin